5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. jaajëfal nañ leen bu baax a baax suñu mbokk internet yu 5M TV Sénégal ci ànd bi ngeen di ànd ak seen chaîne bi. xibaar yi dañuy àddu rek ci lu ñeel journaliste bi di Pape Alé Niang di wax ni sax kile di procureur daal dinay ubbi ab enquête rek ginnaaw nag ba ñaari gendarme yi daal di faatoo ba pare réer nag muy wax ni sax li gën a juste rek mooy mu daal di convoqué kile di Ahmed Suzanne Camara ginnaaw kàddu yi mu yëkkati rek jëm ci lu nu mel ci ab benn télévision fii ci Sénégal moom mi Ahmed Suzanne Camara sax wax na ni kile di Pape Alé Niang moom li loxoom daal di génnul ci ñi nga xam ne rek moom mooy ñaari gendarme yu fàttu yooyu ba pare réer mu mel ni sax li nu mel rek moomee Pape Alé Niang bëgg na itam procureur daal di ciy dox waaye itam askanu Sénégal ñu leeral leen bu baax a baax jëm nag fa dëgg ba féete jëm ci ñaari soldat yooyee ndax dañoo faatu wala ñu ngi dund ba tey mu mel ni sax kon mbir mi dañ ko war a topp rek ba mbaxane doonee benn.